Bakakak TV télé askan wi Bakakak TV télé askan wi ma ne la dawal gaaw abonné si Bakakak TV. arbitre ba soufflé na ba léegi dara xewagut Momar kabar na ak Yoro Baax ak Momar Diop Yoro Baax Momar Diop Momar Diop moo ngem li am lu xonq li Yoro Baax moo ngem li am lu bula li nee naa leen du yomb waaw toppal leen lépp li nga xamante ni moo fi xewee ci làmb yi Mauritanie Yoro Baax Momar Diop Yoro Baax Momar Diop combat ba Yoro Baax Momar Diop Yoro Baax Momar Diop Yoro Baax daan na Momar Diop vite fait arbitre ba soufflé na diggante Sokh la ak Géant Sokh ak Géant diggante Sokh ak Géant combat Sokh waaw Sokh la ak Géant moo xaw a sàcc doole tuuti expérience la à la jeunesse Sokh ak Géant diggante Sokh ak Géant combat maga xale la Géant borom bëre ba bëre fi takkusaan bu yàgg bu dara diggante moom Ablaye Gaye gaaya mu daan ko jël bu gaaw tey nag ñu tegal leen ab tournoi ñu war ko bëre ak ay nawlem ak i naataangoom kooku mooy Géant bu Pikine wala Géant bu Falaye Balde loo ci wax mu dem wala nga ne Géant bu Nouakchott la grand champion moo war a laaleeg Sokh waaw Géant moo yor morse bu xonq bi Sokh moo yor ngembulu am morse bu bula bi Géant la ak Sokh combat maga xale la expérience à la jeunesse combat bi wut yomb combat amateur la waaw mën nañ ne sax tournoi moo leen boole mais Géant tey bu doon combat nommé la wala combat boo xamante ne dañ koo tëgg peut-être mën naa ne Géant moo koy may sens kon Sokh jox ko respect mën a am li nga bëgg Géant mag la mbër mu mag la bëri na fi takkusaan bu rëy kon da ngay xool bu baax li ngay def waaw Sokh la ak Géant combat déclassement wala combat maga xale la nu muy demee yàlla rek a xam mais en tout cas combat bii nii du combat bu ndaw ku ko yaakaar dana yomb nax nga sa bopp combat maga xale la waaye jàpp nañ ne combat du ko gën a metti combat du ko gën a neex combat bii nañ leen xaar ba xam fu wanenti mujjee ki bëtam ñu xam ñu leen di fàttali ne leen ñu ngi fii arène bi nga xamante ni mooy arène bu mag bi nga xamante arène bis waaw takkusaan bu ne mbër mi yàgg na ko fee sëgg kooku mooy Géant moo leen woon ginnaaw noonu Sokh moo leen ngeen jàkkaarloo noonu Sokh jargalandu la ba léegi dara xewagut ci diggante Sokh ak Géant combat bi maga xale la waaw
nee naa leen ba léegi dara xewagul de waaw waaw diggante Sokh la ak Géant nee naa leen combat bi du yomb de ba léegi dara xewagul de ci diggante Sokh la ak Géant nee naa leen combat boo xamante ni combat bu dul yomb la ku yaakaar ne dana yomb da ngaa faral sa mbër mais nee naa leen combat bi du combat bu yomb diggante Sokh la ak Géant combat du ko gën a métti ndax mag ak xale la xale bi day bëgg a ñëw imposé mag mi ne ko du amee noonu kon combat expérience la waaw waaw arbitre soufflé na mi-temps wala arbitre nee na mi-temps la deuxième round ci diggante Sokh ak Géant arbitre ba soufflé waat na deuxième round naani nañ ndox ñëwaat nee naa leen combat bi combat du ko gën a metti du combat bu yomb combat bi du combat bu yomb nee naa leen Géant mu ngi déglu xale bi wala mu ngi dégg Sokh boo xam lu mu indi ba léegi dara xewagul de ñu ngi def ay déplacement latéral ba léegi dara xewagul ñu ngi ci deuxième round bi mais ba léegi dara xewagul kon combat bi du yomb de combat Sokh ak Géant di leen fàttali ne bu leen fàtte ne ñu ngi fii Nouakchott arène Arébis waa fédération Mauritanie waa fédération Géant sëkkatal na ko de Géant sëkkatal na ko de Géant dafa bëgg a jeexal combat bi wala Géant waa fédération Mauritanie ñoo fi organisé benn mbapat moo xamante ni macha allah rëy na ñu dajale fi ay champion yoo xamante ni ay kereemu lambu ñu dajale leen fi ci benn takkusaan muy lu rëy loo xamante ni waa fédération Mauritanie ñoo ko organisé kon gàcce ngalaam waa fédération Mauritanie lii rek la jeunesse su Mauritanie bi di xaar ci fédération bi gën leen a dooleel champion yi nga xamante ni ñoo nekk fii Mauritanie di béy seen waar ci lambi simple Mauritanie kon lii nii gàcce ngalaama waa fédération kon lii nii day doxal lamb day doxal sport ndax sport mook xale yi macha allah gis nga stade bi gars yi amateurs yi ñëw nañ chauffeurs yi ñëw nañ ñi nga xamante ni mooy commerçant yi ñëw nañ mécaniciens yi ku ci nekk ñëw nga muy lamb muy sport boo xamante ni sport noble la kon lii nii waa fédération def vraiment dañ leen di gàcce dañ leen di félicité di leen encouragé bu baax a baax ci lii ñu def nii ndax lii nii moom la jeunesse su Mauritanie doon xaar ci ñoom tegal ay mbër tegal leen weccet wala tegal leen xaalis bari fay leen ñu bëre ay sampe yoo xamante ni benn takkusaan rek fayul leen kon nga dajale leen benn tournoi kon loolu noonu dañuy gàcce gàllaame waa fédération Mauritanie
di leen jaajëfal avec Bakakak TV Fall affaire moo nekk ci wax bi mais en tout cas lii nii vraiment ku ko gis dana ko rafetlu waa fédération Mauritanie li ñuy def rafet na macha allah ba tey rek ñu ñëw leen ci lamb ji Géant ba léegi dara xewagul ñu ngi ci deuxième round arbitre nee na leen ñëw leen ci digg géew gi Géant bëri leen Géant da ngay jeexal combat bi wala Géant sëkkatal na ko Géant wàcc na de ba tolloo ak moom mu ngi signalé Géant mu ngi signalé mu ne ko bëreel dara xewut Géant sëkkatal na ko de ci diggante Géant Sokh ba léegi dara xewul ku ne am na ñaari avertissement wala benn avertissement waaw waaw loolu mooy culture Mauritanie wala culture Haalpulaar waaw waaw Sokh la ak Géant ku ci nekk am nga benn avertissement ñu ngi ci deuxième round ba léegi dara xewagut nee naa leen combat Sokh la Géant wàcc na ba tolloog moom Géant ramassé wala Géant jàpp na ko de Géant daan na Sokh waaw waaw Sokh daan na ko wala lu arbitre wax Géant moo Géant daan na Sokh waaw waaw daan na ko par avertissement mu ngi noonu Sokh ak Géant la woon Géant daan na ko